mbégteeg bànneex bu baax a baax ñu dalal la fi nga xamante ne moom la ñuy wax kër Baye Malick maanaam Serigne Malick Gueye ma fekk si fi ay soxnaam fekk si bi ñëpp macha allah ñu dalal ñu fas yéene waxtaan loo xamante ne nii après laa leen ciy wax bu sama gars yi nuyoo ba pare Djibril nuyu naa la. te ma bàyyi la nga bokk internet yi nga bàyyi charme bi nag. non charme bi moom sax waaw xam nga loolu quoi xam nga maa leen di jaajëfal bu baax a baax. di rafetlu seen teewaay bu baax a baax quoi. te lii doon loo xamante ne xam nga nu noo koy rafetlu quoi. waaw nuyoo na Mbe. waaw madame Guèye maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci émission Barada Classe waxtaanu Kambi. maa ngi lay fay maman di rafetlu seen teewaay ak ñëw bi ngeen fi ñëw. am nañu mbégteeg bànneex bu baax a baax non macha allah dafa tamit demoon Serigne moo mel noonu après dinañ ma wax secret yi ñu lay jox ndax ma yaru ndax nekkul damaa kii yarali. Fama sama seex Fama nuyu naa la di la dalal jàmm ci émission Barada Classe. maa ngi lay fay maman sama xarit bi ñaaw bi maa ngi rafetlu seen teewaay ak seen ñëw. di nga fay sama xarit bi ñaaw bi. Moussa laa lay may de jarul ngeen pàccale. Moussa laa lay may Mame Diarra maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci émission Barada Classe. Ndeysaan moom dafa timide te foofu bu baax. waaw merci beaucoup moom la daanele li nga xamante ne moo di nuyoo Moussa tey koñ bi li ñu war a waxtaanee sax biir kër gi sax laay wax nee nañ ñoom seen koñ dafa am lu leen ci métti mais métti boobu lan la madame ci yow laay njëkkee dañ koy fas yéene waxtaanee fii ci Barada Classe lépp la ñuy wax lépp lu la moom day leer. day leer waaw. man de dara méttiwuma xanaa ñu ñaaxaat suñuy doom rek yar leen rek te ñu bàyyi bu nit ñi di nelaw ñuy nekk di leen garage ak bal yi di football ci TNT rek xam nga loolu baaxul waaw dañ jëm leen a yaraat rek yàlla baax. mais nga yaakaar ni ñii nelaw ñu jël seen i bali di ko sànni ci fenêtre yooyu est-ce que jotul ngeen dem waxtaan ak seen i parents wala yéen femme yi nga xamante ne yéen a bokk gox bi ngeen waxtaan ak ñoom pour mu mën a dem. xanaa ñu seet solution rek ñu koy waxtaanee. madame dafa mel ni moom affaire bi da koo métti mais ba léegi chercher solution femme mu am loo xamante ne ni yow war nga koo wax ci wàllum xale jigéen ñi ak xale góor yi maanaam wàllum diggante comme que yow loolu moo la tax a toog Moussa sama caméraman yow laa ko bëgg a may moom wàllum jigéen ñi ak góor ñi moo ko fi tax a toog lan moo la ci métti ba tax nga am initiative ñu toog fii pour fas yéene ko leeral internet Sénégal yi. man li may wax mooy wàllum jigéen ñi góor ñi dañoo takkatut. waaw ndax lan nga wax loolu ba koy ñaxtu nii. respecté tuñ jigéen joxatuñ jigéen gëddam defuñ ko muy nit daal loolu daal man moom xaw nit ci góor ñi. yaa ngi dégg jigéen ñi góor ñi takkatuñu dañuy am sa gel bu baax jël ko fayee ko wala ñu koy def jaam wala ñu koy def loo xam ne daal du ko métti daal. loolu tey loolu c'est pas normal jigéen boo ko def bégalut da nga koy kii daal da nga koy. mais est-ce que góor ñi ni ñu leen di bëggalee yéen jigéen ñi yéen a ngi bëggalee leen. waaw bu baax a baax. ñu jigéen bu baax a baax. comme nag góor lu ko téye yombul de. waaw man defoon naa gis nga yow. kii nag lu muy wax noonu man dafa ma jaaxal quoi. maanaam ci bëggal maanaam mooy lan bëggal lan ak góor ñi maanaam xaw ma góor ñi dañuy doon jigéen ñi di leen maltraité di leen toroxal. toroxal di naka toroxal ça veut dire que boo déggee toroxal jigéen bu fi respecté ko defal naa nañu waxtaan nañ cadre débat fii jigéen wala sa nga xam ku bëgg ku respecté boppam ñu respecté la ku respecté boppam nag ñu def la comme tama tama comme nag maanaam xam nga tey boo nangoo tey yaa ngi génn ak Samba suba yaa ngi génn ak diw maa Samba yaa ngi génn ak diw yaa ngi génn ak diw ça nga comprendre te loolu ku génn sa morom du ku génn sa morom du souvent loolu respecté woon ak boobu kon balaa ngaa am jëgër mala saa ga ñëpp ñu dañ lay xool nañ xam ne carrément kii mala saa ga xam nga yéen góor ñi da ngeen di dem seen gel bay dem si gelu jàmbur madame mu mel ni loolu ñuy jël jabar jàmbur yi di leen nopp di leen ñàkk loo fay wala di ñaanal seen jabar copain yu gaaw a dee kon bu ñu dee ñu doon ko madame dafa mel ni am na ci loolu loo xamante ne war nga ko cee wax. man dafa am lu ma si wax rek. moom affaire mbedd bi Moussa moo ko mel. waaw nee na tuur ndox bi jaara doon naa dégg sànq xaw ma ñeent doon naa dégg sànq nga doon wax am na ñoo xamante ne sax dañoo ñëw ba dëkk si bi koñ fii la ñuy borosoo expliquer est-ce que mën nañoo xam bu baax lan moo ko waral ak naka lañ koy defee. léegi boros si mbedd mi léegi ñu jigéen ñi ñu góor ñi ñu boros si mbedd mi rob
mbedd mi di boros ci mbedd tur ay am te ñoom fan lañ koy brosse ci digg mbedd bi ci buntu kër yi lañ koy boros dañuy ñëw ba seen buntu kër yéen mais est-ce que loolu jotul yéen ngeen doon déclaré ko ci koñ bi wala ci chef de quartier bi ñoom de daa mel ni ñooy fekk doole maanaam ñag yi ñëw nañ suñ dëkk yow loolu dinañ ci ñëwaat ci man nangu ma loolu kii na defar débat bi kenn mënul tëb sa jóge sa buntu kër ñëw sa buntu kër naan da nga mënul ne waaw dëkkuma fi dëkkaanuma fi fii laa dëkk kon mënoo waroo ko mën a seede loo xamante ne ni yow fekke mais est-ce que dégg nga baax li mu wax nee na ñag yi fii la ñuy borosoo mais loolu c'est pas normal. ah tamit su ñu teewul ñu taxaw di kii daf na leen wax taw ak ndox yi ñuy tuur ci biir yoon benn yi ci yoon feebar bi dafa bëri ak xale yi ñii feebar bi dafa bëri loolu c'est pas normal. kon yow de génn nga ci débat bi nga xamante ne moo di mbaraan ne léegi ak doxaananteeg maltraité léegi yaa ngi ci affaire kii yow mi dangaa nag sama caméraman waaye duma la ko may tam ma ko dégg nga sànq li la ko wax nee na jigéen ñi ñoo respecté tul seen bopp ku génn sa morom dugg loolu naka nga ko jàngee loolu daa am jigéen ñoo xam ne ak i jigéenam dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom noonu lañ def seen dund loolu lañ def seen vie yaa ngi dégg waaye am na jigéen ñoo xam ne respecté nañ seen bopp boo ba nga xam ne suñ ngeen amee ñu leen benn copain si la ñuy yem. sama genre ci li copain ak sama seexandoor benn taxaw nga xam ne benn copain la am ba si lay yem. waaw loolu moom am na moom mën naa koo seedeel waaye man it sobuma madame mu mel ni tey jii boo doon jox conseil xale yi nga xamante ne ñoom nga yar te yàgg nga leen a yar yàgg nga nekk ak ñoom ku nekk xam nga sa jikko tey jii boo leen doon conseil ci wàllu bëggeel géeg bëggante gi conséquences yi ci am lan nga leen di conseil parce que dafa mel ni suñu émission bi di waaj a nekk. waaw ma leen di conseil ñu def ndànk rek ñu amee fu bëgg ñu wan ko seen parents ñu may leen ci sëy daal mooy lépp di ree de loo jekk foofu nag dana mooy man wala ko looy jekki jekki ak loo may ko mu tudd am naa ko wax wuy ma yaay wuy am naa ko wax am naa ko wax foofu dama fay wax foofu dama fay daal merci foofu noonu fi ngeen tax bu ngeen wax noonu ndax tey moom li mu wax ne ci ñaari xale bu góor ak xale bu jigéen buñ bëggantee nañ leen ko may de sëy waaye man dama ne yenn parents yi boobu yenn parents yi boobu nañ jàppale seen i doom te seen i doom dañuy bëgg ba pare parents bu góor gi yëpp muy bu jigéen bi saa yoo xam nañuy jàppale seen i doom te seen doom bu ñu demee mala saa gaa bay bëggante ba dara desul mala saa gaa lu dul mala saa gaa sëy moo des nañu jàppale seen i doom tey nañ wax ne dépassé wu ma kenn dégg ma débat bi nag quoi tey mala saa gaa tey dañoo soxla suñu bopp tey duñu jóge bi naan dañuy dem dans les hôtels wala ñu dem feneen ak feneen dañuy dem njaalo wala si xam nga loolu la ñu bañ nañ ko ba am ko ñu bëgg indi nañ ko ba ci kër gi ba indi ko ci kër gi ñu présenté ko mais am na parents yoo xamante ne tey boo leen waxee dañ ne ay xaara boobu su boobaa yow da ngay am gàcce ci sa kër goro yi ndax lan gàcce gi lu ko waral waaw da ngay am gàcce maanaam dañu naan xaara dañ naan ñuy pare bu ñu taxaguñ wala lii am lii man damay wax sama cas bopp laay wax quoi man dama koy wax waxal lépp la métti woon wax ko waxtaanu kàmb ci la ñuy wax te nga xel ci li nga xamante ne moom la ñuy wax baraka yow xel ko bokk il est temps de il est temps waaw moom nee naa ko na wax lu la neex waxal lu la neex doo war a wax waxal eggalil wax dama ne yow nga bëgg xale bu jigéen saa yu comprendre ngeen dem ba ngeen def salaamaaleykum ngeen def salaamaaleykum mu def maaleykum salaam salaamaaleykum bi mooy la salaamaaleykum maanaam nga def demancé yëpp saa yu comprendre ba mu des altitude papa yi commencé naan xaara boo xamante ne bu dul jeex muy sama papa bu nekk fii muy sama papa bu nekk
ci lépp doom lu mu bëgg rek yombalal ko ko waaw doom lu mu bëgg rek yombalal ko ko ndax tey dañ ne doom day amal ak waajuram day amal ak doom ku ne ak boobu nag dañ ko war a sàmm ci daan diggante papa ak doom ci ànd waajur ak doom man loolu laay ñaan ñu jàppale seen i doom ak leneen ak leneen ñu yokk seen doom yi ñaan bu seen doom yi dem feneen ak feneen te kii li mu wax nii ci jigéen ñoo xam ne dañoo sëy ñu leen di këll-këlle xam nga ne nag nan loolu ku nangu ñu këll-këlle day këll-këlle ku nangu ñu dund këll-këlle jigéen da ngay xam sa bopp xam yaay kat xam li nga doon xam sa valeur boo ko xamee rek xam ne c'est important maa ngi leen di jaajëfal merci. waaw madame lan nga ñuy tàggatoo ak lan ngay joxe conseil su kontaan nañ trop émission bi jeex na. man damaa télé wax nag maman. dëgg la mais li ngeen sànni comme kàddu rek yow sama baraada ak kaas du ñëw. waaw nañ ko sama caméraman jëlal ma di leen ñaanalaat rek di leen ñaanal ngeen yokk ba yëg ko. kontaan nañ trop sama yaay ji nag sama yaay ji nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. borom baax la. yàlla dem ba ma yóbbu ko béet laa ma dem siyaare ci. mais nag sama émission sama caméraman yaramam dafa tàng di tàng ba dafa mujjee sànni fële caméra bi toog. jël ma lan la. waaw est-ce que yaa ngi may jël. yaa ngi may jël ah. ok Tradankas bi mi ngi jeex lii laa ci teg waa ji ko dëgg la parents yi man yéen laay waxal jaarukaay yi moo bëri quoi kaa yi bëgg seen i doom ngeen téye ko naan ay affaire bi lii la man li ma ci métti xam nga mooy la mu ñëw instant yi ñu bëgg ne ñu ngi indi xale bi di ko présenté ci kër xale bi dem ñu kontaan dañuy bàyyi ba góor gi liggéey ba desul dara lu jël xale bi takk ko indi ko ci kër nga teg ay affaire Moussa doguma la foofu. non doomu dog nag te parents yi xool dañuy dox seen laaj ba pare bëgg bàyyi ñu doog laaj booy seen doom yi bàyyi leen ñu sëy bu leen ñu sëy kii wax na ko nee na moom bëggul yooyu mais am na ñoo xam ne xale bi la ñuy jël ci boppam ëmbal ko dox ko non il faut qu'on dise la vérité bu leen neexee nag ngeen mere ma yéen ñi may seetaan mais dëgg la bàyyi leen booy ñu sëy bàyyi leen booy ñu laaj seen laaj boo leen amee xaalis du sëy parents yi léegi balaa ñu laa may dañuy laaj fooy liggéey ak ndax Sénégal TV nga nekk ak ndax poste bu baax la yor ak waaw man de mbalit laa ku bëgg mbalit nag maa ngi nii waaw. mais Moussa man li ma gën a jaaxal ci parents yi ñoom dañ lay topp takkal il est temps takkal ba nga war a dem takk baare la ñoom ñoo lay baare sa jëm ay. xam nga paa bi damay nettali benn histoire boo xam ne benn xale bu jigéen la nee na moom daal bu dëgg jigéen bi day dégg papa ji ak yaay naan waaye moom daa bëgg ñu mel ni loolu am na borom daa na mu góor loolu am na borom. jaar maa fi jaaroon. sama gars yi ki ngeen gis ni mooy sama caméraman sañ wax la lu ko neex la wax mais garaaw namu góor moom dama koy bàyyi ni nga xamante ne ñoom ñooy wax nee naa la man namu ma góor gars yi may sonal bokk internet Sénégal TV sonn naa trop namu ma góor. kañ lañ lay coupé. kañ lañ may bàyyi émission Barada Xikaas ni lay demee. maa ngi nuyu sama kooku.